أجرا ku bëgg am lu kenn amul ci réew mi mbaa nga mel fi nu kenn melul faaw dangay seeti borom kéemaan mu defal lay xar baax wan lay kéemtaan Serigne Modou Gaynde borom kéemaan mi kenn réeréewul ci réew mi ñu nekk ak ca bitim réew ñi fi mës a dégg daal yëpp xam nañu barab ba mu nekk ca kër Sàmbaraxi Njóobeen ca Saalum Serigne la boo xam ne lépp lu muy def ci alxuraan la koy teg rawatina ci aaya bi borom bi naan wa nunazzila min alxuraan maa huwa sifaa'un wa rahmatan lil mu'minin boromi jàngoro yi may bëgg a tudd déglu leen ma wax leen asma prostate góor yi télé bay teel a wàcc lal jigéen ñu taxaw mënuñu am doom sëriñ bi da ciy def ñaan yu am doole njabootu seytaane ñi yore faru rab wala sax coru rab ñi nga xam ne wërsëg la ñu bëgg ci bépp fan fathan kabiran ajilan sarian Serigne Modou Gaynde borom kéemaan da ciy defi càngat yow mi bëgg a tukki lijjantim kay tëla ci réew mi wala da nga bëgg place bi nga nekk da nga bëgg mu yokku cër ba nga fa am gën a taw fii xa ni nga fa nekke yéen ñi nga xam ne seen ngeen ci réew mi ñuy takki jaaro dooni kilifa ci kenn dong lañu ko jëlee moo di kii may bëgg a wax jaaro buy dox ci wërsëg buy dox ci bayre buy dox ci aar la yow mi ko takk ba ci sax boo duggee oto di la musal ci l'accident numéro téléphone bi 77 972 98 81 77 972 98 81 Serigne Modou Gaynde borom kéemaan ñi tekki mbaa ñu man ci réew mi du ñuy gëj këram. allo moo tabara doom foo ne ñëwal boog nga dem marché ndax man xiif naa de xiif naa bay bëgg a dee ñëwal nga dem marché ndax ma am lu ma lekk. waaw baax na waaw baax na waaw. Taana dama bëgg a dem kii salon Ndeye Awa Fall yëmbal pour changer sama coiffure parce que dafa xaw a tàng. bu bëgg a arrêté périg ak yooyu comme afro mi ngi waaj a ñëw dama woote sama cekka ci am jaraafloo ne ma cekka moom actuellement ne nekkatu fi dem na Paris léegi dama bëgg a dem sama Ndeye Awa Fall yëmbal. saytaane la wala lu mu doon damaa mës a dégg taan ana mbay ju leer nañ ñi nga ma daan wax continuer ko bëgguma nit ku saytaane baa ku naa fekk te yow loolu nga taxawal nii fi mu toll nii sa jëkkër gi waaj a ñëw nga ne naa changé beneen méthode te nga mbugal ma ci kër gi ba may bëgg a dee loolu mënut a nekk man cekka caamoo faat mbee nga damaa xam ñuy ñooñu damaa xam kuy Ndeye Awa Fall lu sama yoon ci ñoom. cekka caam mooy ki may tegal sama périg moom moo voyage Ndeye Awa Fall moo ubbi salon yëmbal foofu laa bëgg a dem. saytaan lu ci sama yoon. waaw baax na soo afro wootee moom xam na Ndeye Awa ne ko maa ngi salon Ndeye Awa Fall yëmbal. afro bu wootee man maa koy wax ne ko yow dangaa dem salon la ma war a wax ak moom laay wax ak moom mais du yow sa dem ak salon laay wax. waa na fi waaye kon li may yuuxu ci biir kër kon yaa ngi fi yow. maa ngi fi doon seetaan waa Ndar yi rek xam nga man damaa bëgg Golbert Diagne. ni nga nar a jàppoo sa àdduna nii. ci lan. du télé du ventilo du dara na fi yow wér nga. waaw xam nga man ñëwee taal ventilo bi ak télé bi mère bi nee na kon damay yàq courant bi boo ko taalee mu ñëw fay ko. kuy fay courant. mais garaaw ordinateur bi man lu ma ci jàpp mën naa ko seetaan. te sa jëkkër di ko fay. na fi ñàkk fayda gi kañ la la daal. na fi nga mel ni jàmbur ci biir kër gi ah. maa xadi c'est vrai afro moom moo koy fay loolu moom waxatuñ ko mais le problème en est que mooy comme mère bi bëggul man bëgguma fi indi benn coow ci biir kër gi. waaye dinaa la xamal leen sa tàppet kii depuis xale ba tey mu ngi ci yow fu ñu musaan dem xeexi maa la jëlee revanche te loolu na du dañ ci man ba tey. maa xadi. lan mooy sa problème. essayel nga comprendre ma. lu may comprendre. afro bul fàtte ni cousine am lañ ko bëggoon a may Zeyna mu bañ ne man la bëgg afro dafa rayante bu dugal ma ci biir kër gi kon war naa ko fayee leneen
lu dul bàyyi ba mu tukki may xuloo ak yaayam ak di xuloon ak rakkam. sa fit bii ngay takk Nafi tàppet dafa war a jeex. est-ce que doo wax ndànk tamit. du ma wax ndànk. doo ma dimbali. maa xadi yow daa mën nga heure boo fi ñëwee rek nii bàyyi li ngay def. dag maa xamee tàppet. maa xadi bàyyil heure boo ñëwee indi fi coow. yow Nafi dama yuuxu nañ ma dégg dama leen a faale. yow lan la. dama la dara waay yow. sama dàll yi ma tegoon fii la moo tax nga déplacé ko. bale naa fobeere de mais gisuma ko de. léegi yow boo laalul samay dàll kan mooy laal samay dàll. est-ce que doo laaj ci sa yaay est-ce que déplacé wu ko. ah kon sama yaayee fen yaa wax dëgg. yow mais yow réew nga de. waxuma ak yow tëjal ma sa gémmiñ gi kii lay waxal lu leer laa lay tegal de samay dàll laa lay bëgg a laaj foo ko teg. s'il vous plaît man gisuma sa daal. yow dangaa réew ko de. yow yaa ma gën a réew. gis nga yow sa réewande gi nga nekkee ci biir kër gi. dangaa neex. ah damaa neex ngay wax. maa xadi yow boo ma rusul nga rus afro. maa xadi lan ngay def nii. maa xadi boo ma rusul nga rus afro maa xadi bàyyi li ngay def bu rey doomu jàmbur bi maa xadi. maa xadi s'il te plaît bàyyi li ngay def. bàyyi li ngay def. maa xadi. am benn affaire mosuma xalaat ni naa toog ma un mois te dama la gis ma def ba mu tëdd 1 an yu ma gis. dama doon tëdd ba guddi di làmb njëgënaay di xool ba xam ndax yow la kaay ma wax la leen. dem ci guddi bi nga ñëwee ba ñu reer neen ba nga tëdd maa tëdd ba guddi ma taal làmp bi di xool ndax damay gént wala yow yaa ñëw. mais bon am naa lu ma la bëggoon laajte man. depuis temps bu ma dem yëpp nag amoo benn problème ak sama yaay. non c'est sûr. léeg-léeg nag xam nga problème mu famille moom mënul ñàkk jàppal bàyyi mais damay xam ni Tabara sama njëkki la naar bi sama yaay la après tout que ma jàppee ko comme sama yaay. ok bis bu ma nekkoon foofu dafa ma doon woo naan ay jox ay affaire quoi mais dama ne ko bàyyi ba mu ñëw après ñu digganti loolu xam am na loo xam ni ñu ko wax par téléphone. waaw xam nga mag la te mag buur la loolu la rek mais on gère. waaw gën a rafet si diggante ñu. yow laa la waajal. waaw Zena ça va. nuyuwuma la xaaral ba ma nuyu la. Afro. sama bàjjan moo ma doon wax ñëw nga démb ci guddi. effectivement. yow diggante ñaari kër yi nga ñëw depuis démb ci guddi ñëwoo sax nuyu si sa nijaay. yow ñëwaguma sax tu débarques chez moi nga naan ma ay ñëwoon nuyu sa nijaay xam naa la moo la fi indi te affaire doon nobante moo tax nga fi ñëwaat wuy ma avant man ma doon am jabar yow sa bopp xam nga ne man nob ma la woon bàyyi kii wér ma wax moom kon dama xaar ba am soxna naan maa ngi nobante ak yow. affaire nobante indiwuma fi boo yëkkatee sa loxo bii ne faalewu ma kenn yëkkatil beneen bi ne kenn faalewu ma. ok c'est bon dama la fandi woon dara tu peux disposer booy génn nga tëj bunt bi. dégguma loolu moom sama bàjjan moo koy lijjanti léegi. papa jigéen kenn du ko toroxal du nii mais du nii am na loo xam ne boo ko dee def bu yàggee dañ naan man maa tax bu defati loolu tamit s'il te plaît te sa mbokk la. baal maa ngi jégalu. daf ma énervé def maa taay. dama gëj a naan. waa Afro ni ma toroxalee ci biir famille bi ñaaw na trop. Afro ni ma ko bëggee Afro bàyyi ma fi dem xooli leneen génn ci famille bi xooli leneen waye di loo ma nii ma waye di nii. waye di day li nga foog Afro mënu laa waye di loo ah yaay. ca dëgg-dëgg moom de moo ñuy rax moo dem takk ji ab géwélam ca àll ba indi ko ci biir kër gi waaye ñun kenn duñu rax ndax ñun ay taureau de pire lañu waaye nag bu soobee yàlla
dana ma abal ci biti bu yàlla jëlul sama kii. te xamal naa leen yaay gis nga afro mi moo judd ci gilleem daal di nàmp ci mbaam waaye dina xam ne ku li ajjee ko man yaay solution am na de. solution nga wax de. waaw. yaay kay ñëwal yow. loolu de bu ngeen ko defee defal ma lu ma gënal. Afro yow de ba nga ñibbisee ba léegi génnoo demoo fenn luy juwoo sa ñoom ni ngay defoo dara nga tëjoo sa jabar rek ci biir néeg bi nga yaakaar ne kii jigéen ju baax la bu doon jigéen ju baax la du la jàpp ci sa loxo bi ne la kànjam nga nuyu ji sa nijaay ak say am di jàmm mu jël la rek tëj la ci biir néeg bi man sax bala maa jot ci yow sonn waaye nag mun la woon a ñàkk bañ a dal ndax bañ ne laa takkal sa mbokk dangaa lànk kon loo am jëlal loo gis jëlal lu toll ne 2 millions nga yëkkati ko jox ko mu ànd ko ay mbokkam xew ko ba mu jeex amuñu luñ may jox lu benn VIP benn wiisu or ak 200 000 ma yaakaaroon ne ku nekk boo juree doom dangaa bëgg a dégg njaag nangu ma yow bu fekkee xale bi dafa am fu mu lay dugal wax ma ko bokk man mii sa ndey ma jug ci. gis nga yaay di leen umpale si mariage bi ak sama voyage bi dafa bari trop yow at ay mbokk na fi affaire bi nag nii la demee. waaw man je sais même pas quoi dire. et pourquoi. je sais pas lu ma la war a wax la wala xamul rek. ah si lan. waaw gars ñëpp foog nañu ni tey tax bi ma la tax ni xaalis yëpp ci man la jóge lépp yow la tey jii ñu ngi nii Lac Rose leen de mer financement bépp yow la tey laa jàpp ne nag tey laa gën a xam ne man yàlla dafa ma bëgg parce que jabar du mel ni yow yombul yaakaaroon naa ni sax amatul sax si àdduna bi jigéen bu bëree surtout dañ ne comme yow. non bébé bëgguma loolu nga ma koy rappeler yow boo ko amoon danga ma koy defal parce que danga romb jigéen yëpp ñëw ni man la comme yàlla dogal na ko nag ci man la ko dogalee amul problème ma def ko loolu amul lenn quoi mais lenn kese nga mën a def ci àddina tooñ ma mooy sama famille tey xam ne man maa la jox xaalis bi wala sa famille yow xam ne man maa joxe xaalis bi bu boobaa dina ma metti trop beneen bi ma lay ñaan mooy bu àdduna neex ak naa xari wala lu mënti xew ba nga fàtte bés bi tey. t'inquiète même pas pour ça. waaw am na leneen lu ma la bëggoon a wax nag sama papa waaw lan la. yow la déglu sa papa la. sama papa Sadio Ndiaye xam nga may taw benn la mooy man te moom man la bëgg may na benn somm la bëgg lan la dama bëggoon après nga tëgg ci dem Italie ma jox la ko su ko defee situation bi mën a changer tuuti kenn mën a comprendre li ñuy dund quoi lan la wuy ma nañ dem piscine ba nga sangu. waaw sangu. man sanguwuma dama socc. ma doon promettre ma déedéet. ma doon naa socc mais grave duñ def. waaw promettre ma ne dama tooya. dama tooy loo sangu. waaw comme ci ko. yow saat nga ñëw wala foo ñëw yow. yow laa seetaan si yaay sama mbër. yow sang nga may seetaan. dama socc. waxtaan ni sang la bàyyi li ngay wala def xëcc de. bilaay bàyyi wala xëcc. bébé bàyyi li ngay def jàpp ci waay yow. yow neel kay dangay sagal na fi ak di ko suturaal
waaye Nafi yorut lu mu la jox Nafi fu muy jëlee lu mu la jox